dal leen ak jàmm yéen ñi di siivur suñu seen rid woon créé seen. Ñu ngi leen di jaajëfal nag bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam saay su ne foo leen mënti nekk. Ñu ngi leen di ñaan nag yéen ñi abonné gul ngeen aimé vidéo bi, ngeen abonné, ngeen activé cloche de notification bi ngir bépp vidéo buñ mënti dugal ngeen gaaw see jot. Yéen ñi abonné tamit ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi, ngeen partagé ko ak seeni xarit ñoom tamit ñu mën a jot si modèle yu rafet yi. Tey nag comme ni ngeen ko gisee rek si vidéo bi, ay modèle yu rafet a rafet a rafet lañ leen tànnaloon, ay modèle yu am classe lañ leen indiloon, ay modèle yu amul fenn lañ leen di présenté. Tey nag modèle yi ay modèle góor la, ay modèle yu rafet, ay modèle yu taaru. Modèle yi nag am na ay grand bubu, ay grand bubu yu rafet, am ay daminé de kalias, ay daminé yu am qualité, daminé yu rafet dawal baat bi, baat yu rafet, ay baat yu amul fenn, baat yu am classe. Modèle yi nag am na tamit ay sabador, sabador yi tamit am na ay sabador yu rafet a rafet a rafet, ak ay daminé yu am qualité, ay daminé yu amul fenn, ay daminé yu taaru. Modèle yi nag am na ay jasineer, am na tamit am baseris, ay baseris bëgg façon boore bëgg am na fi, am na tamit ay couleur yu bëree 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 bëgg façon couleur booreen bëgg rek am na fi. Ñu ngi leen di wax nag ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex, parce que am na ay modèle yu rafet yu nekk si biir. Te tamit ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ak yeneen modèle yu gën a rafet. Ñu ngi leen di wax tamit bon visionnage, nekk leen si jàmm ak salaam.